والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين على آله وأصحابه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit ñi di leen nuyu di sant di leen sargal di leen ndokkeel ci guddi gu mag gi ñu fi dajale di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal. màggaayu guddi gi ñu fi dajale nag njëriñam dafa xajul fenn ndax nit ko bu ndoom sàkkee jaarale ko fii ci àdduna mu di jaar waay boo xam ne du fi yàgg te ëllëg fa mu jëm du fa jëm mukk te liñ koy jëriñoo lépp fii ci àdduna rek la koy liggéeyee. loolu tax mu war a jàng ëllëgëm ba xam ko, war a jàng teyam ba xam ko ngir bu ëllëgee du wéccu. borom guddi gi nag nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirin di sangu nit ñu njëkk ñi ak ci nit ñu mujj ñi nga xam ne suñu borom ñu yërmandeem bépp ñu ko def ci jëmm jooju doxale ko ci digganteem ak doomu aadama yi muy buntu yërmande yàlla ci suuf si. jëmm ji nga xam ne lépp lu nit di sàkku ci suñu borom moom mooy bunt bi ndax bindee fi mu bind yépp ngir jëmm ma tax suñu borom feeñal sekkareem ci jëmm jooju joxañ ko doomu aadama yi wan ne lépp luy sama yërmande ci kii lay jaare mu di borom alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya. suñu borom fonk ko ba nga xam ne nee na wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. suñu borom du mbugal mukk doomu aadama yi li seeni tooñ bari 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 du leen alak ngir jëmm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw xas na ñëw ci àdduna dëgg ci kaw suuf si dund fi ab diir mottali liñ ko yónni woon ko mbindee fii suñu borom rus na ko ba lu xeetal bi tooñ du leen alak daf leen du néga yomal xiyaam ndax yàlla ñu tuub ci diggante bi ba mën a mucc. fonk bi ko suñu borom fonk àgg na ci bis bi mu ganee àdduna jaam bi nga xam ne dafa ñëwoon wax Abu Lahab bi nga xam ne moo gën di noonu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi mu màggee ba tàmbalee woote bi mu ñëwee ne ko soxna Aminatu am na gone mu bëgg ba goreel jaam boobu. Abu Lahab yéefar bu mag boobu nga xam ne bis bi yonent bi juddu ñu wax ko rek te xamul la muy mel amoon na ci mbëg ba baal jaamam boobu mu nekk gor yilifatu ko. loolu tax na waxtu woo xam ne bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon adduna ci bëccëg bi ak guddi gi yëpp kenn dootu ko mbugal ndagam moom mi nga xam ne mujjee di noonam di ko fexeel sonn di ko weddi di xiir dof yi ci kawam di xiir ñu ñàkk xel ñi ci kawam ñu di ko sànni xeer di ko sëllax suuf di ko yëjji di ko wakkaate ndeke moom mi nga xam ne moo mujj mel noonu bañee xaritu yàlla bu bañee ko noonu moom la ñuy def waxtu woo xam ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne ñu bàyyi ko li mu defoon ci guddi googu ak bëccëg bi ba kenn du ko mbugal ba mu weesu. kon rawatina koo xam ne nag gëm nga Muhammad sallallahu alayhi wasallam gëm alquran gëm yàlla ak yonent yi bis bu mujj bi nga taxaw guddi gi fas ko yéene màggal bu àndee sell sa tuyaaba ëllëg ku ko deful dana la ñee. ndax sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne moom guddi gi di sayyidul awwalina wal axirina suñu borom jaarale bépp xéewal bu nit di am ci moom suñu borom xamle na ne daf koo indi ci kaw suuf ngir yërmande kon mu yërmande nit ñëpp yéefar ak jullit ni mu nekk yërmande jullit yi leer na ni mu nekk yërmande yéefar yi moo di keroog bis penc ba taxawaayu juróom fukki junni at yooyu ñu xëcc jaww ji ba muy
bëgg laal bopp nit ñi seen yuur yi di xet ñu tàncaloo ne boyatu almat bu fees ñu toll ci naqar ak tiis boo xam ne kuñ ne woon da ngay dugg safara sax nga dugg safara te génn ci loolu da nga ko yàkkamti bu keroog nga xam ne yonent bépp bu ñu dem ci moom ngir mu sàkku ci suñu borom mu yéem jaam ñi ba àtte leen ku nekk dem sa kër nga ragal tiit fàttali ko loo mosoon a def suñu borom ba doo fa ñëwee dem keroog moom dong mooy jóg dem ci suñu borom tabaraka wa taala su jóg ci kanamam suñu borom xamal ko xeeti sabba ak xeeti màggal yàlla ak yëkkati ko ak naw ko kañ ko lu tax suñu borom ne ko yëkkati sa bopp tey bu bisu jaamu tey bisu pay la keroogee ram mu mag moomu mooy loolu mu def ba suñu borom nangoo ñëw àtte jaam ñi ba kenn ku ci nekk jëm sa kër kon yëfar yi nga xam ne nekkoon nañ ci tiis woo xam ne dugg ci safara leen ko gënal moo leen ca génne ci waxtu woo xamee ne waruñu fa woon a jóg moo tax mu ne ana rahmatul muhdaatun man day yërmande kese laa gisul borom indi ci àdduna suñu borom tabaraka wa taala jox ko daraja joo xam ne benn karaw boppam buñ ko peese woon mbindeef yépp mu wat leen ndax bëgg nga xam ne moom la ko suñu borom bëgg jëmm joo xam ne bëgg na yërmande yàlla ëllëg na nga ko sopp te ni nga koy sopp moo di nga topp ko ndax suñu borom dafa ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu bu fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla na ngeen topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee yàlla bëgg leen yonent bi bëgg leen yërmandeem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullit bu nekk moo ëpp doole yërmande ji nga xam ne moom la doom moom la ko ndeyam di yërëm xam ne bi ñu ko yónnee ci jaam ñi benn jaam lakk rek tiis na ko tiis boo xam ne diis na ci xolam lool keroog xare Uhud biñ ko sànnee xeer ba damm ba ñu kawam ba mbaxana weñ ni mu soloon noor ci bopp bi ba dugg ci ba deret ji sottiku biñ ko ne ñaar jaam ñi ñu alku ñoom ñu lay def lii dafa mer ba ko gis xam ne mer na mu ne suñu borom yebalu moom ngir rëbb kenn wala ñaanal kenn lu bon borom daf maa yebal may yërmande mbindee fii bi nga xamee ne ku ñu wax Hisham ibn Abdul Malik bokkoon ci xulafaa yi xam ngeen xulafaa l-arbaa ñeent dong la ñi nga xam ne ñoo wutu yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak ci baatin bi ñu fi jógee ñu jullit ñu jaayanteel ci topp leen topp seen ndigal nangu seenu kilifteef ñoo ñeent la ñu mooy Abubakar ak Omar ak Ousmane ak Ali bi fi ñeent ñooy jógee ñu ko tàmbalee ci Muawiya ibn Abi Sufyan ba xalifa amatul ñooñu la ñu tuddee ay buuri jullit Hisham ibn Abdul Malik moomu bokkoon ci giir Banu Umayyata ñi nga xam ne bi xulafaa wala ba ay jeexee ñoom ñoo tàmbalee yilif jullit ñi ci nguur ci zahir moom Hisham benn bis mu dikkee nit ñi ni ñuy bare ci kuuru Kaaba gi xamewuñu kenn faalewu ko muy buuri jullit ñoo bëgg a wër Kaaba gi kenn faalewu ko waxal ñu arrêté xajaluñ ko mënu la fexe ba wër Kaaba gi mu dellu gannaaw toog du nekk ba pour bi féex ngir mu mën a wër Zeynul Abidina sët la ci Seydina Ali Seydina Huseyn ko jur Seydina Huseyn mu sox Sayyidatuna Fatima bint Rasul nag kon ñi seen rek dal di mu seet dellu gannaaw xajal ko ngir mu wër Hisham mi nga xam ne moo doon buuru jullit bi dal di jaaxle ne waaw ana kii kan la
kii agsi rek nit ñi daal koy xajal te man bi ma ñëwee man mii buur bi faalewuñ ne kii kan la bi ñu ko laajee Hicham ci boppam daal di kañaan ne man de kii xaw ma ko xaw ma kan la Farsdaq nag benn poète na shaa'ir waykat bu fa nekkoon dal ne man xam naa ko hada min xayri ibadillahi kullihim hada taqiyu naqiyu taayiru alamu hada alladi taarifu albatxa waqatahu walbaytu yaarifuhu walxillu walxaramu ida raathu qurayshun qaala qailuha ila makarimi hada yantahi alkaramu yanmi ila dirwati alizzi allati qasrat an nayliha arabu alislami walajamu يكاد يمسكها عرفان راءته ركن الحصيم إذا ما جاء يستلم في كفه حيزران رئها أبق من كف أروع في إرينه شمم من يغضي حياء ويغضى من مهابته فما يكلم إلا حين يبتسم ينشق نور الهدى النور سرته كالشمس تنجاب عن إشراق القتم من لا يستطيع جواد بعد غايتهم فما يدانيهم قوم وإن كرموا ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد كانت لاؤه نعم mu ne kii maa ko xam kii mooy doomi ki gën ci jaami yàlla yépp kii mooy aji ragal yàlla ji dëgg dëgg ragal yàlla kii mooy ku yàlla setal sellal ko ba amul benn gàkk kii mooy jëmm ji nga xam ne xuru Màkka bu dëggee tànkam suuf si xam tànkub kan la néeg bi ñuy wër xam na darajaam xilla ji ak xorom ji yëpp xam nañu darajaam waxtoo xam ne waa Quraysh gis nañ ko ñu ne kii day mooy borom teraanga bi nga xam ne fi la teraanga yem mu ne kii daal leeru njub bi ñu doon ne ci nubuwa ci yonent ci jëfub kii lay fekk ba ñëpp xam ne kii mooy leeru yonent ndax mooy sëtu yonent mu ne kii du ne mukk déedéet doo ko laaj mukk ba mu ne déedéet mosu ko wax lu dul ci taaya mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bu dul woon ak taaya kenn du dégg ci gémmiñam mu gàntu dara lu ñu koy laaj muy xam-xam muy alal bi ñu koy laaj mu war koo joxe mu ne nag kii nga xam ne moom la suñu borom def muy jóge ci ki nga xam ne mooy ki gën ci jaami yàlla yépp mooy ki ngeen gis nit ñi fonk ko bëgg ko ragal ko ba faale wuñu buur bi moom nag biñ ko séenee ñëpp dal di jóg randu xajal ko yoon wi ndax ruknul xatim ak alxajarul aswad xam nañu loxoom ba nga xam ne bu ko tàllalee dafa mel ni dañ koy yóotu ndax barke bi ci nekk mu di Zeynul Abidin kooku nga xam ne dafa am ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne daf ko ci donne ci deretam nga xam ne suñu borom jox na ko ci xeeti xam-xam ci lim donne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne bu ko waxoon jullit ñëpp gëlëm ba dootuñu xàmmeeti dëgg ak fen ndax dootuñu àttan kàttanu loolu le moom jëmm ji nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te moom guddi gi dajaloo fii ndax xam ne guddi gi mu ganee àdduna ci la yiwu àdduna yépp ak alaxira soqi ko nga xam ne képp koo xam ne togg nga ñam jox ko ñuy jàng wala ñuy toog di déglu jàng yi wala ñuy waxtaan wala ñuy déglu waxtaanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booleel nañu la yépp yiw wu nekk ci jaamu yàlla mu ne képp koo xam ne kii taxaw nga dundal guddeem gi bu keroog yawmal qiyaama bu ñu taxawalee ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di samp lislaam jaay seen deret jaay seen bakkan di xeex Badar xeex Hunayn xeex Uhud fa ñu leen di taxawal lañ lay taxawal grade yi ñu leen di takkal lañ lay takkal
nga xam ne ñi nga xam ne ñooy jàng wala ñuy waxtaan ci guddi gi bu ñu taflee ci ndox képp koo xam ne naan nga ci ndox moomu suñu borom dana la fegal pexey seytaane boo saanee dégguñu day ubbiku déglu lu ñuy wax fas ko am ca njariñ ndax loolu muy déglu muy juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci jaar-jaaram nit dana fees dell ci bàkkaar ñëw ak yéene dëgër toog wala mu taxaw di ko déglu ba dundal guddi gi bàkkaar bu mu amoon suñu borom far ko wax nañ sax ne guddi gi jàng yiñ ci jàng di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp ñax bu fi sax wala garab jur bu ca lekk buñ ko rottee képp koo xam ne kii gëm nga yàlla boo naanee ci soowum jur boobule suñu borom dana la baal sa bàkkaar yépp loolu lépp nag ngëme koy lal day fekk nit ki gëm ndax ci gëmul moom dara mënu koo jëriñ ci gëm nag mooy am ubbi ko xol ak ubbi ko ruu bu tax waxtaanu yàlla neex ci xolam ndax xol bu fekkente ne dafa dee borom bu nangoo dégg mukk lu jëm ci yàlla wala lu jëm ci ëllëg ndax day tiis ci moom ni ko alquran waxe fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harijan ka annama yas'adu fi samaa'i képp ku yàlla yërëm te nam laa musal ëllëg sa xol day dégg l'islam neex waxtaanu yàlla neex ci sa xol nga xër ci ba nga xam ne da ngay mel ne ci mar xundooñ ñu jox ko ndox mu sedd mu di ko naan ni ndox mu sedd mi ne nag suñ borom sànk xolam bi xat ba nga xam ne buy déglu wax yàlla day yàkkamtee dem daf koy xatal bu ñu waxee lu tiis daf koy naqari di ko bëgg a dégg nga xam ne du bëgg lu dul jóg fa xolam day kame ne ni nga xamee ne nit bu yéegee ci asamaan ba weesu jaww ji muy mën a noyyi noonu nga xam ne la muy noyyi dootu mën a dugg ci ay xëkkëram noonu muy naqaree ci moom noonu la ki gëmul yàlla wala ki nga xam ne xolam dee na wala ki nga xam ne ngëmam dafa woyof noonu la ko loolu di def dañuy dal di am mbëggum déglu ko bu baax buñ ko dégloo sopp ko ndax li ko yàlla defal ci njàmbaar benn mu def amu ko li ko yàlla defal ci xel benn mu def amu ko li ko yàlla defal ci sañ-sañ ak kàttan benn mu def amu ko li ko yàlla fonke wu ko benn mbindeef li nga xamee ni itam noonu la yërmande yàlla gaaw a dikkale nit ci wax lu jëm ci moom ak sopp ko amul ci benn mbindeef bu yàlla bind gannaaw nag kon mooy sababu sunu texe bu nu amee bis boo xam ne ci at mi mën na faxas sunu bàkkaari at mépp ba nga mu defoon ci at mi suñu borom baal ñu ko ak bi ci xéewal gu ñu ci yàlla wàcceel goo xam ne dana mel ne buñ doon jaamu at mépp gannaaw farata yi luy naafil la ndax ndegam élément yi dañuy wax ne waxuñu jekki ci kanamu bu yonent waaye jekkaaleeg seexul murabbi yi rek moo ëpp doole naafil la moo ëpp doole sarxe moo ëpp doole di sikkar yàlla loolu li ko waral moo di li ngay dégg muy yeesalaat sa xol li ngay dégg muy yeesalaat sa xol jotaay bi nga toog dootuñu la bindal bàkkaar ba bi ñu fay jóge boo fi jógee itam ñu toog ñeent fukki guddi kenn du la bindal benn bàkkaar mënul la ko am lu dul ci déglu juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i jaar-jaaram moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam su borom yónniwul malaayika ci nit ñi ndax malaaka su ñëwoon doomu aadama yi duñ mën a jaxasoog moom duñ ko mën a roy buy wax duñu xam li muy wax duñ ko roy ci lekk duñ ko roy ci naan
duñ ko roy ci dëkkaale duñ ko roy ci jaay ak jënd duñ ko roy ci sëy duñ ko mën a roy ci dara suñu borom sàkk koo xam ne nit lay doon ñoom ñun ci zahir ci lépp nga xam ne lépp lu muy metti dana ko metti muy yëg xiif di yëg mar di yëg tiis di yëg mettit di yëg ñàkk lépp loo xam ne bu la dalee nga yëg ko bu ko dalee mu yëg ko muy kon doomu aadama ji sotti joo xam ne manquewul dara wuutewul dara ak doomu aadama yi ci zahir muy benn jëmm dong suñu borom yónni ko ci mbooloo moo xam ne ñëpp a umpale yàlla ñëpp a réere yàlla muy mbooloo moo xam ne dañoo yàgg ci réer ak jaamu xéeru xam ngeen ne Makka kuur bi nga xam ne moo wër Kaaba gi lu mat ñetti téeméeri xërëm ak fukk ak ñett mu ngi ci woon jamono ñuy yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ay nataal yoo xam ne dañ koo tabax di leen jaamu jàppe leen ñu di ay yàlla Kaaba gi gannaaw Ibrahima ko tabaxoon bu yàgg Ibrahima di yonent tabax ko ci ndigalal yàlla suñu borom ne ko wooteel ba mu ko tabaxee ba noppi moom Ismaayila doomam Ibrahima woote ci ndigalal suñu borom nit ñi di ko wuyu jinne yi di ko wuyu ñi di ko wuyu ci seen biir ndey ñi di ko wuyu ci seen biir baay ba nga xam ne képp ku ko wuyu woon da nga ko wuy ji te da nga dem Makka te da nga wër Kaaba ga bi mu wootee ñi gëm ñi ko doon wuyu ba mu wootee ba àggale seytaan yi ñëw taxaw fa mu taxawoon dal di woote moom itam ba mu wootee nit ñi di ko wuyu ci seen biiri ndey ñi di ko wuyu ci seen biiri baay ñii di ko wuyu ci seen ruu fekk ñu judd ba noppi képp koo xam ne itam wuyu woon nga ba seytaane wootee da nga dem aji bi Ibrahima tabaxee Kaaba gi ba àggale suñu borom xamal ko ne ko nga ngërëm ci sama néeg bi nga tabax ndax nit ñi duñ ma gis duñ ma dégg danaa sàkk nag loo xam ne ci tabax bii mooy taxawaayu sama loxo ndeyjoor képp ku ko laal ak sa loxo ndeyjoor foon ko mel nga ne jox nga ma loxo man yàlla foon sa loxo mu di alxajarul aswad Ibrahima alayhi salaatu wasalaam fab doj wi ñu jóge àjjana ba mu dikkee ñu jox ko melaw doji adduna yi mu teg ko ci place ba mu nekk xamal nit ñi ne leen bokk na ci jaamu yàlla booy wër Kaaba gi nga foon doj ñuul woowule mu ko defee doj ñuul ñuy foon ak tabax bi ñuy wër mu yàgg ñu di ko def ba ñu mujj juddu xamatuñu luñ ci jublu woon ñu jàpp ne doj woowu la ñuy jaamu ak ñëpp boobule ñu dem ci loolu ba tabax ay jëmm yu ñu xalaat ne niroo naag yonent yi wala niroo naag yàlla ñu sant ko fa di ko jaamu xam ngeen ni bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Madina xeex ba moom Makka bu mu agsee ci kuuru Kaaba gi dafa métti yatam di ko joxoñ xërëm yi ñu di leen màbb mu naan waqul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan bi nga xamee ne teg na xërëm yi ne woon ci suuf yépp mu des yi ñu ajoon ca kaw Kaaba ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotu koog yatam mu ne Seydina Ali ñëwal taxaw ma dëgg ci say mbagg ba jot xërëm yooyu la daaneel ko bi Seydina Ali sëggee yonent bi taxaw ci ñaari mbaggam mu jéem a jóg mënu la jóg te xam ngeen Seydina Ali ni mu amee kàttan waaye mu jéem a jóg mënu la jóg ndax sirru nubuwwati bi nekk ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko taxawal ma wàcc nga yéeg ci sama kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëgg Seydina Ali taxaw ci ñaari mbaggam Seydina Ali nee na bi yonent bi jógee gëm naa ne bu ma tàlloon sama loxo rek teg ko ci asamaan nee na ma daal di bëmax mboolem xërëm ñu daanu ci suuf fekk na nag xërëm yooyu le bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee di ko màbb fekk na mu natt waa Makka ba yilif leen ku tuub ak ku tuubul kenn sañatu ci wax dara waaye li ko jiitu dañu daan ñëw di jaamu xërëm yooyu le di leen taaral cuuraay di leen sotti lit ko lañ di leen bale di sëgg ci seen kanam di sukk di leen jaamu loolu tax bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni nañ ko xamal ko ne ko waa Quraysh kat ay dëkk ak weñ rek la ñuy jaamu teg ko
place yàlla bokkaale yàlla ak leneen la te ku jaamu lenn lu dul yàlla suñu borom dana la lakk te bàkkaaru bokkaale suñu borom du ko baale mukk ba mu leen xamalee ne yéen ak seeni baay ak seeni maam li ngeen doon jaamu du dara mësu leen a nekk ci dara wacc leen lii te jaamu suñu borom bi leen bind mu tiis leen lool ñu jàpp ne ñu ne kon Muhammad xas na suñuy baay xas na suñuy maam ndax lii ñu doon jaamu lépp gëm ko fonk ko gëm ne moo leen di jëriñ ëllëg moom nee na yooyu yëpp du dara amul njëriñ te du leen jëriñ dara gannaaw loolu nee na suñu jaam ñu moom bind ko bi liggéeyloo nee na doon ñoomayam nee na kon kenn gënul kenn lu ñu ki gën a ragal yàlla waaw waa ji nga xam ne kon dafa ñëw juddu ci sunu biir ñëw liñ tabaxoon lépp mu màbb ko li ñu gëmoon lépp mu dindi ko taxaw nag bëgg fii indi leneen lu ñu xamul woon te muy nit ne ñun ñu gis ko fii mu judd fi ñu xam ndeyam xam baayam ndeyam gënuñu baayam gënuñu lii mu fi bëgg a indi da ngeen koy bàyyi rek mu dëkk ci dinu xas dinu doyadil di xas suñuy maam di leen doyadil suñu yàlla yii mu di leen xas ak di leen doyadil ñu ne loolu du am mukk ñu ne ñoom yëpp seen bakkan du fekke seen xërëm yooyu ñu gëmoon ñu dindi ko sànni ci kaw bëgg a taxawal jenn yàlla rek ne loolu daal mënuñu ko seetaan te duñu ko fekk mukk jaral nañu nag jaay suñu bakkan ak suñu alal ak lépp lu ñu amoon ñu taxaw nañ ne loolu du am fu mu toll ñu di ko xas di ko wakkaate dana dem taxawal julli bu sëggee ñu fab mbàqub xar ak sebrit teg ko ci kawam dana di dox ñu di ko sëllax suuf léeg-léeg këram ñu taal ci kabir di togg ñu fab càngum xar wala gëléem wala bëy sànni ko ci biir kabir ga bu ko defee bu jógee fab bant wekk ca butit yooyu ak mbàq yooyu le muy la nga mu génn ba ci buntu këram ne yéen waa Quraysh ndax nii la ñuy dëkkaale sa mbokk ndax nii la ñuy dëkkaale nit ndax lii ngeen xam yéen ci àq dëkkaale li ngeen di def day nit ku baax du ko def bu ñu jógee ñu yëg ne li ñu ko def naqari ne ko ñu gën xër rek ci loolu di ko xor ñooñal rek fu mu toll bi nga xam ne nag rawante na at mi nga xam ne ci la Abu Talib mi nga xam ne moo bàkkoon ak baayam ndey ak baay daan ko aar nga xam ne tax na yu bari ragaloon nañ ko koo def ngir Abu Talib ak Khadija mi nga xam ne soxnaam si nga xam ne su borom daf ko joxoon wërsëg waa Makka respecté ko warmaal ko ñaar ñooñu xam nga ne suñu borom tabaraka wa taala moom mbiram day diis te képp kum def ne yaay xaritam dana la jaare ci yoon woo xam ne da nga jaar ci tiis yoo xam ne kan noonu yàlla du ca jaar mukk loolu lépp daf la koy nattoo ngir nga sib àddina bañ àddina mu xam yàqute nit ñi ak seen doyadi bu ko defee dara lu dul yàlla dootu des ci sa xel nga noonoo àddina noonoo ñi weddi yàlla dafa gis lenn looy mën a sës ba mu defal la lu dul yàlla bu ko defee nga dellu ci yàlla dëgg suñu borom noonu lay faral di jëflante ak ay xaritam yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne ba mu ganeegul àddina la baayam faatu mu tolloo ci ay juróom-benn at yaayam faatu Abdul Muttalib maamam moo ko amee woon ba kooku dal di faatu Abu Talib amee ko di ko aar di ko taxaw di dox digganteem ak noon yi moom itam bu mu demee ba fa nga xam ne fa la lori noon yi gën a mettee fa lañ gën a suxloo Abu Talib gaañu Khadija gaañu xam ne dugal nañ leen ci xunt beddiku leen kenn du leen jaay dara kenn du jënd ci ñoom dara duñ gën dem marché jëndi dara kenn du leen jox dem ñu xiif foofa ba lekk xobi garab lu toll ci juróomi at ñu muñ xiif boobu ak tumuranke boobu ak naqar yooyu bu loola du woon yonent bi ak ñi ko gëm rek waaye Banu Hashim yëpp la waa Makka beddi woon ngir li ñuy mbokki Muhammad sallallahu alayhi wasallam te ñu jàpp ne bu ñu daloon ci kawam bëgg koo rey wala buñ ko reyee ñoom seen bopp daañu jóg fayu te kon xeex dana am
gannaaw ñoo leen gën a bari nag ñu daal leen di def bénéfice boobu dugal leen ci xur wi leen bu leen kenn jox dara bu kenn waxatee ak ñoom sax ñu tumuranke fa ba xam ngeen ne ni ñu def ba biñ leen di génne juróom ñooñu nga xam ne tuubuñu waaye bokk nañ ci kàngami Quraysin yàlla def ci ñoom xel yu rafet ñu xam ne lii ñaaw na gëmuñu sax waaye taxaw nañu ba dindi pacte boobu ñu signé woon dindi ko tekk ko ca Kaaba ga ngir waa Banu Hashim ñu bàyyi leen nag ñu génn jaxase nit ñi ñetti at ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amaat na ko gannaaw bi Xadija nelawee ak Abu Talib moo gën a metti ci li mu dund ba mu njëkk a digal jullit yu njëkk yi ñu seet mbooloo yu bon te ci kaala gi mu amee woon xerandi ko ci baat bi xëcc ba nga xam ne àgg na ci metti bokkanam di bëgg a rek Sina Abu Bakar moo jóg dal ci seen kaw ak jooyam ak def la mu mën lépp bañu ba ne ko yarax bàyyi bis ak si na di wër ci kaaba gi Abu Jahl mooy Omar ibn Hisham dal na Muhammad bis bu nekk day ñëw ci kaaba gi di julli di këpp jëxam bi dem woo kàngami Màkka ni leen danaa leen fegal Muhammad bu ëllëgee waxtu wu këppee jëxam bi di julli dana fab daju rëy woo xam ne pesé na 20 kilo woo xam ne du ma ko àttan bu baax dóor ko ci boppam mu jeex ñu coow ko ñetti fan mu wéy ngeen noppalu am jàmm benn bis rek na ko yonent bi daal di waaxu ba agsi bi mu duggee ci kuuru kaaba gi rek daal di dikk boo xam ne lu tolloom 1 mètre moo dox digganteem ak kaaba gi daal di kàbbar bi mu sëggee Abu Jahl daal di fab doj wa rek di sakki waaxu ba agsi rek nga fas ko yéene dóor ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu di ko ba jub ko rek daal di xër sànni doj wi ne waqat daw xel wax kenn mësu ko gis ànd ak mu tiit ñu ne ko yow Abu Hakam waaw lii doy na waar yow ni nga bañe Muhammad ak ni nga xëre woon ci rey ko wax ko ñëpp ni nga waxoon noonu nga koy reyee fab sa doj bi ñëw dóor ko ci boppam nga dikk ba jub ko sànni doj daw loolu lu ko waral mu ne bu ngeen gisoon la dox sama diggante moom daal kuuy loo xam ne bañam yë yàlla na leen ko yàlla nëbb bu ma jotoon Muhammad rek mu lekk ma fi taasi bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullee ba sëlmal ñu di ko laaj mu ne Jibril la def na ko fa ñaari yoon bi nga xam ne nag toxal nañ leen ba Hamsatu na Abdul Muttalib tuub Omar tuub lor yi wàññiku na ndax ñooñu ñu ragaloon lañ ci Makka waaye teewul rek ba tey ñu ngi leen di lor yoo xam ne jullit ñu njëkk ci bi nga xam ne réew mi xat na ci ñoom ndax jaaxle ñu gàddaay dem Habash Éthiopie yonent bi sallallahu alayhi wasallam amagul ndigalal génn Makka ci gàttal ba keroog bi ma amee ndigal li fekk na ñuy xalaat yu bon ñu ne daal mënuñoo yebal kenn nit wala ñaar wala ñett ci Muhammad mu di ko rey ndax kenn ku ci nekk am na giiru arab goo bokk te giir googa Banu Hashim dana dal ci seen kaw fayu waaye buñ seetee mbooloo mu bari moo xam ne ay xale yu am doole la ñu doon kenn ku nekk am giir goo bokk gu bokkul ak sa moroom buñ ko tuumandoo ci néegam seen jaas yi dalandoo ñu yëpp giiri arab yëpp waa Banu Hashim duñ leen mën a attaqué ndoo guerre bu ko defee dañuy obligé fayu déye ji ñu fay leen déye mu jeex guddi googu nga xam ne ci lañu fexe loolu nag la ko suñu borom ne nga gàddaay mu ànd ak Abu Bakar xam ngeen la xew ci xunt ma mu demee Madina histoire bi jeexul fitna ji ko suñu borom di teg jeexul fii si jeexul jullit ñi itam nattu bi leen suñu borom di nattu jeexul ndax xam ngeen ne daraja nu mu toll rek na la nattu bi toll gannaaw waxuma yonent bi salaatu waaye saxaaba yi ñoom ñi taxawaloon lislaam ba nit ñi di jullee ko woor ba fii ñu toll ñoom ñi taxawaloon diine ji booba ba ba saa di taxaw képp ku julli ñu am yoolu julli bu toll ne ba nga ci am ku mu doon ba ba saa di taxaw xam ne kon ñooñu seen daraja rëy na ndax ñoo taxawal lislaam ba tax nit ñi mën a julli mën a woor
noonu seen tiyaaba toll suñu borom daf leen koy nattoo daf leen di teg ay tiis waaye ñoom it seen muñ àgg na foo xam ne lu leen yàlla teg rek mbég lañ koy def ndax ñoom dee tey ak dund téeméeri at la ñu mën a képp li leen itteel mooy mucc ëllëg li leen itteel mooy ëllëg ñu taxaw taxawaay boo xam ne du ñu ñee kenn te duñ rus ci kanamu suñu borom bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee Madina mu fekk waa Madina ñaari xeet lañu ñaari giir mu banu Aws ak banul Xasraj ñu nekkoon nit ñoo xam ne dañu daan wujjante dañu daan wujje te dina ji ñi am ñi ci des na leen ko am musiba mu ñi am ñee reewe leen ko yonent bi fekk na gannaaw noonu ñu teqali ko woon nga xam ne amuñu buur amuñu kilifa képp sa morom doole rek nangu alalam fekkoon na nag ñu dem ba bëgg a génn ci loolu ku ñu wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul di nitoon ku am xel ku am daraja bokk ci ngir Xasraj waa Madina ne nañ ko fal buur ba dem ba liggéeyal ko lépp loo xam ne moom la buur yi di sol ci seen bopp ak dangu ne bu muy toog nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk waa Madina ay arab lañu waaye ay gaddi yahud ñoo leen wër waa banu Qaynuqa banu Qurayza ak Tabuk sax sori na leen banu Nadir wala Nudayr yëpp daañu ko wax ak ay giir yahud yoo xam ne xam ngeen yahud yi ñoom ñoo amoon téere ndax yahud yi la ko tàmbale ca Yaquba mi nga xam ne mooy sëtu Ibrahima Yaquba Isxaaqa ko jur Isxaaq Ibrahima ko jur Yaqub nag la ñu tudde woon Israilullahi moo tax yahud yi ñu dina wax banu Israil la ko tàmbalee ca Yaqub ba ci sunu jonn yàlla tey ba nga xamee ne ba ci yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam yonent yi fi dikk yëpp ay yahud lañu Tawraat mu wàccoon ci yonent yàlla Daawuda Injiil mu wàcc ci Isa yëpp Tawraat ci Muusa Zabuur ci Daawuda Injiil ci Isa yëpp ci yahud yi la wàccoon yahud yi nag téere yooyu ak yonent yooyu ñu daan am te arab yi mosuñu am dul ñeenti yonent te yàgg nañu ba ñu fàtte leen te kenn gisul seeni téere kenn xamu ko tax yahud yi xeeb arab yi tuddi leen ummi yoon maanaam ay illettré ñu jàngul ñu mënul xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom bu muy ganee àddina fekk ak tuuti ñu mel ne Harb bàyyi Abu Sufyaan ñooy ñu njëkk a xam nañuy bind ci arab xam ngeen ne arab yi moomuñu woon bind bi amuñu woon bind ci perse yi la ñu jëlee lettres yi maanaam xaraf yi bind jamono yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi koy yónni bu ñu wàññee ñi mën a bind ci arab yi ñu néew la ñu doon jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ganee àddina bi muy dikkee nag bay nekk yonent ci ñi nga xam ne ñoo bokk génération ak Seydina Ali ak Talha ak Zubayr ñooñu baba ñi mën a bind mën a jàng ci arab yi bari nañu mat nañu ay fukki loolu taxoon nag yahud yi xeeb arab yi ñu jàppoon nag jàngoon nañ ci téere yi ba xam ne am na yonent buy war a ñëw yonent boobu nag yahud yi jàppoon ne seen yonent lay doon ci yahud yi lay bokk ndax gannaaw arab yi ñu ko waxee woon ñeenti yonent lañu mas a am te yàgg na bañ fàtte leen te ci ñu fi ay téere ñu jàpp ne bu ñëwee it doon lay doon waa Madina Abdullah ibn Ubay mi nga xam ne moom la ñu bëggoon a fal buur bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ñu bàyyi ko kooku itam daal di jàpp ne Muhammad moo ko xañ nguur mu bokk ci noon yi gën a mag waaye waa Madina yëpp dañoo tuub nekk ay jullit moom Abdullah ibn Ubay moomu nekkul koo xam ne ngëm dugg na ci xolam waaye ñu ngi ko feeñal mu denc kon ci biir xolam bañ Muhammad ak bañ l'islam mu am itam ci biir waa Madina arab yi ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñoom itam feeñal nañu l'islam du jullee ko woor waaye ñu bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu bañ l'islam lañu ñu gëmul yàlla lañu yonent bi mu accès li ñuy wax pacte de Médine la njëkk a bind moom la njëkk a signé Abdullah ibn Ubay
léegi nekkatul xam nañ ne defatuñ ko buur waaw banu Aws ak banu Xasraj ñoom ñi nga xam ne dañ daan rivaliser maanaam dañ daan wujje gannaaw ñoom ñëpp tuub nañu léegi jaloore yi ñu daan ëppalante ak di ko xëccoo ñu jëmale ko ci islam waaye yahud yi ci seen bopp gannaaw ñoom nit ñu jàng lañu woon ñu dugg ci biir jullit ñi di xam seeni pexe di xam seeni secret ñii nëbb ñu di ko xam bu ñu jógee di waxtaan ñoom ci seen bopp nañuy yàqe diine ji te bañ a ñu fexeel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay fexe yu bari fexey rey ko waxtu nga xam ne itam ay alxuraan yi ngi wàcc ñuy wakkaate naan waaw lii ana ko muy tax a gëm ak lii ana ko muy dolli sa ngëm lii wax ay wax rek la ku ne mën na ko lii daal mooy wax yi nga xam ne mag ña njëkk ña daanañ ko nekk rek muy ay caaxaane ci lépp waaye lii du lu jóge fa yàlla ñoom nag ñu nekk ci biir seen i pexe te yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen mbir gën koo jaaxal ndax gannaaw nee ñu tuub nañu moom ay jullit lañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ci masaan def lu bon it bañ nañ la rek mu ne déet naka bu noon yi dee waxtaani naan Muhammad day rey saxaabaam yi kon lu ñuy nettali yonent bi muñal leen ñu nekk ak seen i pexe yu bon ci biir yahuud yi itam di ànd ak ñoom di fexe yu bon rek fu ñu toll di fexee rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di yàq ay mbiram mu nekk tiis yoo xam ne doy na waar waa Makka itam ñoom it ñu ngi fexe rek képp koo xam ne kii tuub nga te amuloo ku la aar ñu jàppale di la def li gën a bon bari nag ñoo xam ne ci biir Makka tuub nañu waaye mënuñoo gàddaay ndax waa Makka téye nañ leen xor ñeññal ngir bëgg ñu génn ci diine ji rek ñooñu nag bari tiis bari naqar ak métit loolu lépp di naqari jullit ñi naafiq yi ñu dendal yi ñu bokkal biir réew mi itam te mënuñu leen a def dara bokk ci li nga xam ne mooy yàq mooy métital seeni dund yonent bi nekk ci diggante yooyu rek muy jaaxle goo xam ne ak métit doy na waar lool ba bi nga xamee ne xare Badar mooy xare bi njëkk ci xeex boo xam ne diggante waa Makka ak Madina ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim nekk ci Madina lépp ci Makka lépp fukki at yooyu ñett yépp ay alxuraan yi wàcc yëpp daf di jàngale taw rek na nit di gëmee yàlla ak yonent bi ak bis bu mu jëma ak na muy jaamoo yàlla rek waaye amul benn aaya boo xam ne day digle ni nga xam ne noonu la ñuy yore nguur wala noonu la ñuy nekkee ci réew amu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuñ ci masaan def lu metti it def naan la muñal rek suñ borom mayu ndigalal xeex wala xuloo ñii muñ li leen daan def lépp bi ñu demee nag ba nekk Madina ba amub diir suñ borom nag ne uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadirun may nañu digal jullit ñi nga xam ne xor ñoo ñañ leen bataay lu mat fukki at rey nañu ci ñoom ay bakkan yu bari génn leen seen kër nangu seen alal nangu seen i tool nangu lu ñu amoon seen i marchandise ñu génn seen réew mi ñu juddoo wacc fa li ñu amoon lépp wacc fa seen ndey ak seen i baay ñoom may na leen ndigal tey ku leen dóor ñu fayu jullit ñi nag daal di préparé nag wut seen i gànnaay nag léegi fas yéenee xeex xam ngeen ne xare Badar li ko waral bi nga xamee ne waa Makka duñu bari wu ñuy tool ndax wenn xur rek fa nekk mu xaw a naat li ñuy dundee li ci ëpp commerce la mooy jaay ak jënd dañoo amoon nag ñaari rexla waxtu sedd ak waxtu tàngaay bii waxtu ñuy dem Suuriya maanaam Syrie yi waxtu ñuy dem Yaman di jëndi marchandise di indi di jaay xam nga ni marchandise mi nga xam ne bu ñu daan demit caravane yi nga xam ne ñoom lañ daan yóbbu kenn ku ci nekk da ngay indi sa alal ne boo demee jëndal ma nangam ñu daal di fay ay nit ñoo xam ne ñoo yóbbu caravane bi ak nit ñoo xam ne ñoo amee ay gànnaay di aar alal jooju bu ñu demee muy góor ak jigéen ñëpp ku ci nekk da ngay fab ci li nga amoon jox ko ñi nga xam ne ñoo yóbbu caravane bi bu ñu demee nga wax leen lañ lay jëndal boo ñëwee di ko jaay ci loolu lañ daan liggéeyee li gën a bari ci seenum liggéey nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom may ne ko ndigalal xeex mu am nag benn karawaan Makka boo xam ne jóge na Syrie wala dellu Makka te ñoom jullit ñi fa nekk ñëpp seen alal yëpp ña ngi ko wacc Makka
ñu nangu ko ci kaw néew ëpp leen doole ak dëng ak bañ diine yonent bi nag suñu borom xamal ko ne ko daganal na yéen marchandise moomu nga xam ne moom la waa Makka jële Syrie di ko yóbbu Makka ndax seen alal yi ñu nangu ak seen bakkan yi ñu rek ak tiis yi ñu leen teg ak naqar wi nga xam ne bi ñu ñëwee Madina nii ni ne jaww jooju xeeti feebar yu bari dal na leen fa ak coono yi ñu leen teg yépp ba taluñu sax jaamu yàlla gi ni ñu ko bëggee woon ñoom xam ngeen ne bi nga xamee ne nag ñoom jéem nañoo dogal njëg moomu Abu Sufyaan dal di jaari ci weneen yoon dem xamal waa Màkka ne leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam kat ak ñi mu àndal dogale nañu njëg moomu le te kon na ngeen gaaw ngir xett li seen alal yooyu bu ngeen yéexee daañu ko jël te kon da ngeen ñàkk waa Màkka képp koo ci xam ne kii mënuloo dem fay nga ku la taxawal jox nga ko gànnaay ngir ñett li alal joojule ci ni mu gën a gàtte ak gént yi ci am ak ni mu tàmbalee ba fi mu jaar yépp waa Madina bi ñu jógee dañoo juuyoo fekk nañu njëg moomu raw leen ñu dajee nag ñi doon wallu si ak seeni gànnaay nga xam ne ay xeexkat lañu xeexkat yooyu nag nga xam ne ñoom dañoo gànnaay yu bokku ñoo ñu doon marchandise mi ñooñu ñooy ahlu Badar ñoo xeex ak jullit ñi xam ngeen ne junni lañu ak lu topp jullit ñi di ñetti téeméer waaye ngëm gi nekk ci seen xol nga xam ne dee ak dund lañ ñemale xam ngeen ne ñaar bu ñu dee xeex kii suñu mbubam fas ko yéenee falaat ak ki nga xam ne dafa fas yéenee dee moom ki fas yéenee dee mooy gañe naka noonu la ñetti téeméer ñooñu nga xam ne gëm yàlla dafa nekk seen xol noonu la ñu reye dàq junni boobule ba la ñu amoon ñu jël ko dafoo ko waa Makka nag am lu leen naqari lool ci gàcce googu ñu am ñetti téeméeri nit rek duma leen nangu seen alal ci gaa ñoo xam ne démb ak bërki démb ñoo leen mënoon yilif leen ba ñemewuñoo julli ci lu feeñ di leen bugal ngir di leen bàyyiloo seen diine tey jii ñooñu xeex ak ñoom ba duma leen ñu def ko gàcc bi gën a rëy loolu moo waral xareb Uhud ñu dellu gembuwaat nag waajaat xam ngeen ne xare Uhud moom moo gën a metti ci xare yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare ci kaw ndigal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon ci ni mu tërale woon plan wu xeex bi te jullit ñi wàcc ko ndax yàlla na too leen ñu gañe leen ci xare boobu ngañaay lu metti ci la ñu dem ne dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ñu reye ci jullit ñi lu bari ba jullit ñi rey ñu ci yéefar yi lu dul fukk ak ñett ni xeex boobu mettee teewul jullit ñi seen ngëm delluwul gannaaw lu néew teewul nañu gëme woon ak nañu bëgg yàkkamti woon a dee ngir dem àjjana ngir mucc ëllëg li leen dal tiisoo yëpp taxu leen ñu yox-yoxi wala du metti waaye am na jële nañ ci nag xam-xam boo xam ne ay leçon la yu leen suñu borom jàngal ci biir Uhud bi nga xamee ne daw nañu gannaaw suñu borom yedd na leen yedd yu metti xamal leen ne bari na yonent yoo xam ne rey nañu leen rey ñu bari ñu àndaloon waaye ña des taxul seen gëm wàññi ko lu néew taxul ñu dellu gannaaw yéen jullit ñi bi ñu leen waxee ne leen rey nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te du dëgg ngeen gëm ko ba dellu gannaaw yox-yoxi xamu leen ne bu ngeen delloo gannaaw du ngeen lor ku dul seen bopp waaye du ngeen lor yàlla mukk xamu leen ne Muhammad yonent la woon boo xam ne yeneen yonent jiitu woon nañ ko kon buñ ko reyee ngeen dal di dellu gannaaw wacc diine yàlla ji na ngeen xam ne kon bu ngeen ko defee loru leen kenn ku dul seen bopp jullit ñi dal di amaat naqar ak tiis ak réccu fàttaliku it ne xam ngeen ne fettkat yi xare bi dafa am ñoo xam ne ay jaasi la ñuy amee ak xeej am ñoo xam ne dañuy fett am ñu war ay fas am ñoo xam ne dañuy dox ñoom ñëpp ak seen i gànnaay bu ñu songoo kenn ku ci nekk ak la nga mën ak ka nga songool parce que yéenee rey te yéefar boo rey xam nga ne suñu borom dana la fay ëllëg tuyaaba joo xam ne du xëj fenn bi suñu borom digale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu organisé xare bi ni ñu koy defee tëral plan bi mu ne yéen borom fett yi day na ngeen yéeg ci kaw doj yi ngeen sëpp xare bi boo xamee ne gàñe nañu waa Makka ba dàq leen it fu ngeen taxaw bu leen fi jóg mukk bu nu waa Makka gàñe ba jiital nu it fu ngeen taxaw bu leen fi jóg mukk na ngeen fi taxaw ba jot ndigal waaye lu ngeen mën a gis bum leen tax ngeen jóge béréb bi ngeen taxawoon taxaw leen ci kaw doj wi rek bi nga xamee ne nag
niki jullit ñi seen ngëm googu ñu àndal ak ndimbalal yàlla li yëfar yi bari jullit ñi daal leen di tàmbalee gañe ba ñu wane gannaaw di daw ba mu ko defee nag fettkat yi borom fett yi nga xam ne ñoo nekkoon ca kaw doj wa te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen woon bu leen fi jóge mukk moo xam nun noo gañe wala dañ noo gañe ñu daal ne yëfar yi daw nañu léegi ñu ngay jëkkante alal ja nanu daw am ci ñoom ñu leen déet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na buñ jógee mukk suñu place ñu ne waaw loolu xare bi rek taxoon te xare bi jeex na ñee daw nañu bi nga xamee ne nag ñoom dal nañuy wàcc doj wa daw di jëm si ci bëgg a giyoo alal loolu seen xol dellu si ci alali addu ba tax ñu woyofal ndigalal yonent bi ñu leen waxoon ne bu leen jóg fii mukk su borom natt leen ku ñuy wax Xaalid ibnul Walid bokk ci jàmbaari Màkk yi nga xam ne ñoo dàq xeex ci réew ma booba tuubagul mu jaare ci seen gannaaw ndax borom fett yooyu taxoon mënula doxe gannaaw jullit ñi ndax fas ñemewul ay fett bi nga xam ne borom fett yi jóge nañ ca doj wa ngir ñëw di xëccoo ci butin bi Xaalid dal di xam ne lii occasion la bu am solo boo xam ne dana tax ñu jekku jullit ñi ñu dal di jaare ca gannaaw doj wa yi wàcc dal di wër jullit ñi ndombo dal ñu jullit ñi mel ne benn dun bu tuuti bu nekk ci biir géej gi gën a rëy yéefar yi tiim leen foofu seen jaas yi dal seen xeej yi dal di rey jullit ñi ba jullit ñi teqali ko kenn ku ci nekk réeroog sa morom ba kenn gisatul yonent bi sallallahu alayhi wasallam xàmmeetuñu ana fu mu nekk am ci jullit ñi ñoo xam ne bi ñu déggee Ibnu Qami'a wax ne rey naa Muhammad am ci jullit ñi ñu ko gëm ba dal di wane gannaaw dal di daw mu waqit ñooñu bu ñu dawee aw yoonu Makka aw yoonu Madina kon jullit ñi gën a néew xam ngeen ne am na si jullit ñi ñoo xam ne du ñu daw mukk ak lu mën a am kuréel bu néew boobu nga xam ne du ñu daw mukk am ci ñoo xam ne gindiku nañu xam fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk wante tekk nañu seen fit fas yéenee dee nga dégg saxaabi yi boo xam ne nee na nun lu ñuy defati ci àdduna gannaaw rey nañu Muhammad yonentu yàlla bi alayhi salaatu wasalaam nanu dee ni mu dee ñu dal ne kon nañu nu rey niñ ko reyee ndax gannaawam day yëf kéefar rek ay am waaye njullit dootu am loolu nag bañ ko fekkee gën fekke ko jullit ñi dal di rek sarxal seen bopp ci biir yéefar yi ànd ak njàmbaar goo xam ne ak fit woo xam ne mësula am waaye yéefar yi gën leen a bari seen xel gën a dal Xaalid ibnul Walid jóge ca wet gële màng ña féete yoon foofa kenn xamatul fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk bi nga xam ne Kaab ibnu Malik nee na borom bët yu weex tàll yu leer mu xool ko xam ne yonent bee mu daal ne yéen jullit ñi delloo si leen seen xel yonent baa ngi ni yonent bi ne ko nii noppil ba mu ko defee dal di am ci saxaaba yi gën a jàmbaare ñu xam ne dañoo dal di dellu si rek dal di koy wër fett gu ñëw ñu aw ko ak seen dënn wala seen loxo xeej bu ñëw ñu aw ko ci seen yaram Ali ibn Abi Talib Abu Bakar Omar Abu Dujaana Talha Zubayr ak ñeneen ñu néew ci jullit ñi taxaw fa si yéenee dee bi nga xamee ne Ibnu Qami'a yëkkati na baatam ca kaw yëkkati kàddoom ne moom rey na Muhammad alayhi salaatu wasalaam yéefar yi daal di ne kon jeex na ñu wàññi ko ne kon xare bi jeex na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wuti biir xunt ma ngir dugg ci biir xunt mi noppalu bi mu jëmee ci xunt mi Ubay ibn Xalaf dogale ko fekk Ubay ibn Xalaf moomu daf daan wax yonent bi waxtu wu dajeeg moom alayhi salaatu wasalaam ne ko yow Muhammad am naa jaay si joo xam ne tooke naa ko weer jënd naa ko xaalis bari jaay si ju dis sa ñëw ci laa lay reyee yonent bi sax ko déedéet man maa lay rey bis boobu yonent bi jëmee ci xunt mi Ubay ibn Xalaf moomu dogale kon Ubay ibn Xalaf mooy ki nga xam ne bokk na ci ñi gënoon a bañ yonent bi juróom ñi nga xam ne ñoo ci gënoon a bañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne
Uqbatu ibn Abi Ayt bokk na ci ñi gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye benn bis toog naag yonent bi déglu alxuraanam ji muy jàng Ubay moomu ne ko yow sama kanam araamal na sa kanam dootuma la xool bu ma xoolati yow mi toog ak Muhammad ba dégg lu muy wax bu ma jegeeti bu ma la jegeeti moom Ubay ibn Xalaf moomu nga xam ne mooy rek Umayya ibn Xalaf mi nga xam ne moom moomoon Seydina Bilal daan ko génne ba ca àll ba di ko naq ci ndox di ko teg ci kaw doj yu tàng yi ba Seydina Abubakar jënd ko ba yàlla ko Ubay moom moo dogale yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko dogalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di nangu benn lance ci kenn ci saxaaba yi bàyyi ko ba mu jege rek mais bi nga xam ne yonent bi yëlbu na saxaaba yi ko jege woon ñëpp dañoo naaw ni nga xam ne xar moomu noonu mu yëlboo ba karaw gi naaw noonu la ñu doon naawee bi nga xam ne dóor na lance bi Ubay ibn Xalaf dafa wëndeelu ci kaw fas yu waroon ñeenti yoon dal di tag di lang mu accès ñu gis fu tuuti ci moom di nàcc ñu ne ko yow yaa na sax rek ba lii dong mu ne wallahi Muhammad bu ma tafli woon sax ma dee ñëwoon na ma moo may rey te tey jii laa dee ci loxoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéem a yéeg ci jabalu Uhud alayhi salaatu wasalaam mënul fexe ba yéeg mu bi mu duggee ci xunt ñu toogub diir waa Makka yi nag di dellu jóge ci xare bi nag bëgg a ñibbi waaye gëm nañu ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam rey nañ ko bi nga xam ne nag Abu Sufyaan mi nga xam ne moo leen jiite woon yéeg ci kaw doj wa ni yéen yow diw ci sax diw yow gañe woon ngeen ca Badar gañe nañ leen tey benn ngoog yóbbulu leen nu dara yéen ngeen ne sunu yàlla yi kat moo féete kaw seen yàlla ji ngeen di jaamu dimbali nañu tey ne lu tax seen yàlla dimbali wu leen sidna Omar daal di jóg ne yonent bi ma tontu ko mu ne ko tontu ko mu ne ko déedéet suñu borom a féete kaw te mooy mujj ndax dëggay mujj te noonu ci dëgg loolu ngeen nekk ab jëy la ci alkote ngeen jëm Muawiya Abu Sufyaan xàmmee baatu Seydina Omar da ko yow Omar ibn Xattaab maa ngi lay laaj ndax Muhammad mu ngi dund mu ne ko mu ngi lay dégg mu ne ko nag sa wax laa gën a gëm ci wax Ibnu Qami'a mi ne woon rey na ko ñu Abu Sufyaan nag ne ko kon rendez-vous déwén ci weer wi ci bis bi Badar ñu dajati fa mu ne ko waaw kon rendez-vous déwén ci bis bi ci weer wi ñu daje Badar ne ko waaw bi nga xamee ne waa Màkka ñu ngi dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne Aliin waral sa fas nga topp leen ba ñu jéggi xur wi su fekkente ne war nañ ci gëléem yi di womat fas yi nga xam ne ñu ngay ñibbi Màkka jóoon bàyyi nañ xeex bi fekkeen nag dañoo war fas yi dañoo noo bëgg a dox suñu diggante Madina ngir dalaat ci suñu kaw sidna Aliin topp leen bu mu génnee ba sori mu seen ñu war ci gëléem ya womat fas yi di dem mu dellu si wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kon ñu ngay dem nañu ñibbi nga xam ne yonent bi mu ngi jëm Madina waa Madina dégg nañu xare bi ni mu mettee dégg ñu rey ci saxaaba yi ni mu baree dégg nañ ñi nga xam ne yéefari Màkka yi noonu lañu dañee jullit ñi ñu daal naafiq yi ci biir Màkka yi ci biir Madina ak yahood yi ñu daal di siiwal wax dëkk bépp ni leen rey nañu yonent ba rey nañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ay jullit lañu te gëm am jaaxle am ñu leen metti lool seen xol yi di bëgg a génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fab na gëleemam gi jox ko benn waay ne ko nga jubal Madina boo demee nga wane gëleem gi ne leen gëleemu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ngi ñëw ñu xam dara jotu ba di kooku àggee nag ñu daal ne ba mu leen waxee ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw ñu ne ko déedéet rey nañ ko lii gëleemam la xàmmee nañ ko bu fekkoonte ne mu ngi dund doo war gëleemam gi muy fitna ji metti ci biir Makka ci biir Madina waaye bi ñu daataan agsi rek bi ñu daataan agsi am na benn xusaa yi boo xam ne ku amaloon yiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ak saxaaba yi bu mu dajeeg Abu Sufyaan fekk Abu Sufyaan ne nun de dañoo bëgg a delluwaat yi dabaat Muhammad ndax suñu xel yedd nañu gannaaw rey nañu leen ba ñu ci def bariwul dañuy dem rek jekkali leen benn yoon mu jeex ñun defe woon nañ ne sax rey nañ ko bi Ibnu Qami'a waxee ne rey na ko léegi bu ñu delloo kon jeexal leen rek mbir mi jeex mu nekk suñu jàmm xasaa yi bi ne ko déet